ak yeneen yi xam nga rek yàlla jigéen ñi góor ñi loolu moo ci xaw ma jot mais dañuy encouragé yow ci mbirum dambal bi ngeen nekk man nag ci man ci lu ma nekk man rek lii comme jeex mbirum góor ak jigéen laat yow sama staff nga aca ñëwal waaw ñoo ko bokk ndax man nga may góorgóorlu ma gis la nga yàgg góorgóorlu nga nekk femme battante wax dëgg yàlla du conseiller jigéen ñi naa leen def leen nii utiliser nangam ak nangam te ñoo xam ne ñoo gën a ñaaw fépp làmmiñ ci TikTok bi ñoom la ñuy dem di seetaan ñi am ay 10 000 abonnés ay 5 000 abonnés ak lu teg te yow waxoo lu garaaw da ngay yee nit ñi sama Gambie maa ngi lay ziar wallaay dañ ne woon nemm ni mu ma xamuñu woon dara dooruñu fayuñu mais ba ñu déglu woon sa vidéo nga leen di yee li leen wax jigéen day set day civilisé si lañ commencé yeewu mais tey jii nit amul lan la lay war a mën a wax lu dul jërëjëf yal na la yàlla fay ndax yaa ngi koy yee di ko jox conseil parce que ku nekkul su gudd bi yaa ngi si bu gàtt bi te yàlla bu mu ñu fi bindee góor ak jigéen lan moo tax xanaa jaxasale ñoom ñaar ñuy sëy daan doom fan la njaboot yi di jógee wax dëgg yàlla bu xastaan boo wala nga wax ko daf dul doon nag jaar nga sëy di am doom ba say kilifa ñooñu la xas seen kilifa jaar ci buñ ci jaar ñoom li ñu juddu loo fekkee fi nga nekk bu la ci dara génne yàlla nga gudd fan loolu laa amoon li may wax amiin merci beaucoup bébé kontaan naa reena ba sonn rek aja Baye Fall ñëwal Gambien siyaar naa la sama Gambien Baye Fall ñëwal waaw jàmm nuyu naa la waaw dama nekk ci mbedd mi moo tax nag dama nekk ci mbedd jëg ci groupe bi waaye maa lay siyaar ci liñ siyaare naa leen yéen ñëpp ku nekk di werante alxuraan